bii nag Fatimata et Jam la épisode 4 bi ki di yaay Fatimata dafa toog ba tàntay Fatimata bi ñëw naan ko sa doom bi mu ngi jiiñ sama doom tux te loolu du yoon moo ñun ñëpp xam nañ kan mooy tuxkat bi mooy fiancé Fatimata bi moo fi dàq tux te kenn waxu ko ginnaaw loolu nag yaay Fatimata dem na ci néegu Fatimata pour dem expliquer ko kaa bi nu mu demee yaay Fatimata nag nee na Fatimata yow sa tante ñëw na fekk ma toog mu may naan yow yaa dem ci néegu sa frère bi naan ko dangay tux après nag Fatimata nee na ko man waxuma loolu dama doon foo rek man maa wax loolu mais dañ doon foo rek pour nëbb yaay ji rek affaire bi quoi. yaay ji nag nee na ko boo paree li ngay def nga dem baalu sa tante ak ndax li nga ko def métti na ko lool sax certes da nga doon foo mais kii di jibi nag woo na Fatimata nee na ko fekk ma ci buntu kër bu nga ko fekkee nag jëndal na ko beneen kaye bu bees ndax kayam bi moom dafa réer te xamul fan la réer. moo tax it mais jibi bu mu joxee kii kaye bi xam na ne kaye bi neexu ko loolu ko jaaxal ndakate Fatimata da ko waxoon di ko laaj kaye bi après nag mu ne dina ko lijjanti ndakate kaye bi kii di jam moo ko yore jam mi moo ko yore ndax jam moom mi dafa mel ni ko bëgg Fatimata waaw mais jibi tamit mooy fiancé Fatimata affaire yi fu mu mujjee nag laa xamul ndax jam mooy nekk Fatimata wala jibi moo koy takk kii di jam nag toog na di reer ak papam ak yaayam mais moom lekk na ci premier lekk bi ne li ngeen togg neex na de tey yaay li nga togg neex na mais paa bi moo leen ruube ne leen yéen bëri ngeen wax tëj leen seen gémmiñ sama kër laa nekk mënu fi am jàmm te reer bi neex na kese la wax reer bi neex na paa bi di ko rek wax loolu nag doon lu métti après paa bi kaas ba ci kanam ne ko léegi jugal sax dootoo reer demal nga bale ji ëtt bi boo ko paree bale nga doog a lekk yaay ji sax dafa mujjee suur léegi jam nag dem na di bale xaritam bi ñëw na fekk ko fa nekk ko kañ dem soirée bu ñu demoon keroog dinañ fa fekk Fatimata mu ngi fa mais mère bi moo ñëw ne ko di il faut nga bale ba pare mu ne ko non yaay xaaral rek ma dem ba ñëw mais mère bi dafa mujj insister nee na nañu bale ba pare bu ñu balee ñu doogay dem bu ñu balee ba pare nag ci lañ joxe delloo yaay ji bale ji léegi nag mën nañ dem soirée bi ñu ngi dem nag ndekete jibi dafa woon DJ bi ne ko sama fiancé bi keroog ci soirée bi livre bi dafa réer ndax gisoo ko mu ne ko xaaral boo fa ñëwee dinaa la booleeg ñi nga xamante ne ñoo ko foroon ndekete DJ bi jaam la woo jaam xam na ni jaam moo foroon kaye bi léegi bu nga ko woowee jibi ak jaam ñu taja fa dio bii nii ba fu mu mujjee du neex billaahi ku jigéen kii nii nag di ba mu demee ci sëriñ ba léegi jëkkër ji dakaa me mu ngi nii jëkkër ji ñëwaat na mu ngi wax ak jëkkër nee na ko bu ma laal bu ma jegee gën gi cegin jëkkër ji ruube na yaa ma gën a xam ku jigéen gi di arrangé mais ci kanam dafa dem ba ci kanam mère bi moo mujj ñëw dugg seen diggante mère bi seen gogo la xaw ma seen tànta mais mère baa ngi kaas mais xale bu jigéen kontaan na si ba pare xale bu góor bi nee na man lu tax mère bi ñëw sama biir kër ne moom mooy diriger sama kër loolu c'est pas normal te man mii sax dama jàpp ne loolu du normal ndax mère warul dugg ci kër jàmbur jël doomu jàmbur jël jabaru jàmbur naan da ko yóbbu ci ay sëriñ te jëkkëram bëggul loolu te xale bu jigéen waxoon na ko loolu noonu man c'est pas normal je suis pas d'accord quoi ba pare mère naan ko noppil ba tax mu génn ci biti jëkkëram nekku fi mère baa ngay wax ak moom lijjantiwul mère ba xaritam bi ñëw na di pour consoler ko mais mère mu ngi naan xarit bi xanaa amul kër mère bi tamit lu su yoonam moom lu su yoonam doo leen mo wax ak mère bi soo xam ne moo nar a tas sayu kii de parce que mu ngi jéem a jaxase xarit bi ak kii ñoom ñaar mu ngi leen di jéem a jaxase te loolu xam nga ne baaxul mag warul defee noonu moo tax ñoom ñu ngi dem ci biir néeg bi pour waxtaan mais mère bi mooy jug dem jël banam toog ci côté bunt bi pour déglu lu ñuy wax bu ko dégloo ba pare nag ñii ñi ngi fii di waxtaan kii nee na ko li nga def sa jëkkër c'est pas normal mais bu ñuy génnaat la saay di jug dem toogaat fu mu nekkoon après gars yi génn bu kële ñibbee nag mu ne yow li ngay nekk ak kii da nga ko war a moytu ndax kii nii boo moytul moom moo nar a nangu sa jëkkër ci yow ndax chaque jour sa jëkkër bu amee lu ko métti wala bu amee lu ko neex sax foofu la ko amee ndax ci kooku lay dem xam nga loolu noonu bu yàggee day jaxas sa xel ndax dañuy naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel ma leen laaj seen avis ci commentaire yi jaajëf